waaye dafa ne dina matteem du matte bul ko jox sa loxo waaye it fagaru dafa gën faju tribune yéene kaay ne ma omicron dikk na ci réew mi laas ne ko takkaat leen masque yi dandante te jëfandikoo gel yi ndax omicron dikk na ci réewum Sénégal mi ngi fi réew mi quotidien ne ñetti cas yu positif yu omicron la ñu am fii ci réewum Sénégal tribune yéene kaay ne ko ñaari cas yi moom ñi ngi ci Ndakaaru jël Jóob Sangomar benn waay la bu am ñaar fukki at ak juróom ñëw ci réew mi dal Scat Urbam ka ca des ab soxna la ñaar fukki at ak juróom ñett la am mi ngi nekkoon ci hôtel fii ci Ndakaaru yéene kaay bi dee média bi samp laaj ndax tiit ci omicron mi war na en tout cas source a mi ngi may xamal ne Institut Pasteur ak IRSF ñoom dañoo def seeni communiqué xamal askan wi ne leen omicron gis nañ ko ci suñuy saytu gannaaw loolu communication bi nag dafa mel ni neexul waa nguur gi moom kay daanaka tànd nañ leen par 4 yëfi gone ministère de la santé métit lu li gaa yi gaawantu di communiqué ndax wujje waroon nag bàyyee direction de la santé ñu wax ak askan wi yéene kaay bi ne ma wax ji dootul foofu wax ji mooy gaa yi jëlee omicron seenum réew andi ko fii bokk ci atelier ak i ndaje yoo xam ne dafa fees dell ki nit am na ci ndaje boo xam ne président Macky Sall ma nga ca woon maar day taali Sud Quotidien ne ma juge Demba Kandji wax na maar day taali juge Demba Kandji ne waaye du doon ci àtte Khalifa Babacar Sall wala beneen ndax ba ma nekkee juge man Demba Kandji nekkuma fi woon ngir bëgg neex kenn dama fi nekkoon ngir wax yoon juge Demba Kandji ne man la bés buñ demee ba askan wi tàmbalee nag weddi seen administration coow day daal di dugg le quotidien ne coow laa ngi ci man dikkal ma xamal la ne Aliou Sall day moom it wax na waaye la ngeen bëgg leeral ci suñu 400 000 waxu ko ba ngay wax ca mairie ba ca Géejawaay de ca faali daal dinay wax de joxoñ baaraam ak tuuma nag Amadou Talla ci ñàkku téye gi ñàkk téye njàng meeg njàngale mi ci réew mi abri provisoire yi bëri na accord yenu xaatimoon ak syndicat yi respecté wuñ ko système éducatif bi mi ngi nërmeelu ci réew mi de ca faala ko xamle syndicat jàngalekat yi déggootuñu ak nguur gi te boo maytul dina andi grève yu dul jeex de ca faal ni réewum Sénégal ngay gis jàngalekat boo xam ne juróom-ñaar jàpp juróom-ñetti at dina ko toog te du avancé ngeen teg ci nag daal di recruter yees juróomi junni ci ay jàngalekat te ñoo ñee tàmbaleegunu waaye ña ngay ñaxtu sonn lool moo tax nag Déthié Fall ne ko yow Mamadou Talla waxal président Macky Sall mu méngale ak jamono njàng meeg njàngale mi te bàyyi nag sunu njàng mii muy jël lum ca def politique ko tribune yéene kaay ne ma Adama Faye goro président Macky Sall it wax na ci nag bataaxal biñ ko yónnee benn fan ci weeru décembre xamal ko ni dindi nañu ay couleur coalition bi di defar sa gox Adama Faye ne leen yéene ko tey ndax bés ban leen xamalee ne leen dañuy sos coalition bi ca ngeen tàmbalee rëg-rëg ci saa si da ngeen wax nag ñu bloqué suñu liste bi président Macky Sall daal di ànd ak Pape Samba Diop waaye tam Mahmoud Saleh nam leen tuddee ñaana duma ko wax Adama Faye ne ñu tàmbali nag wër suñu ñetti téeméeri mandataire ci réew mi di sàkku ci ñoom ñu trahir suñu liste bi di defar sa gox ku ko ci def koppar gu takkoog la doon xaar Adama Faye ne dem nañ sax ba ñuy xupp ci liste dong kan la Bassirou Samba Niass di xupp dëgg-dëgg tribune yéene kaay samp nag laaj yéene kaay bi daal di may xamal ne directeur général bu impôt dañ koo defar ab article boo xam ni mar day taali agent yu bari ñoo daal di génn weddi boobule article xam ne nag am na lu nekk ci gannaaw laaj ba samp kay mooy waxtu woo xam ne ñu ngi fi bëgg andi waat premier ministre war a soppiwaat gouvernement lan moo war tax nag ñuy commandité ngir yàq Bassirou Samba Niass moo tax it yéene kaay bi ne ma personnel baa ngi koy jàppale de ci kombaam yii gaa yaa nga ca l'enquête yéene kaay ne réewum Sénégal daal dafa mel ni liggéey bu leer la ñuy bañ wala it ñenn ñi saytu gi ñuy def ci biir entreprise yi am na ñoo xam ne bëgguñu ko benn inspecteur buy saytu xam le ci l'enquête quotidienne bu dee ministre ba nu gàlloo bëggul nu saytu ñun moom dañuy futti ba nu set feem bu ñu defee suñu liggéey dootuñu ko amati 24 heures yéene kaay ne Ndakaaru jël Jóob neex na kan mooy gagné diggante Barthélémy Diaz ak Abdoulaye Diouf Sarr meeting d'investiture daal am na bu Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Ba daal di fay dal ci kaw opposition bi xamal leen ni élection yi du président Macky Sall te ñun bés ba 20/20 la ñuy am na leer fukki commune ak juróom-ñeent yi la ñu soxla 24 heures ne loo ci mënti déggit nasaraan si daal ñooy doxal suñum réew Ahmed Khalifa Niass dëggal na ko ci yéene kaay bi xamal ni ñetti at laata 2012 France xamaloon na Abdoulaye Wade ne ko da ngay ñàkk nguur gi Dakar Times ne lu ñu ñàkk-ñàkk forum civil ñi ngi xeex ngir ñu am dund gu ñoŋ moo taxit meilleure note de l'année 2021 lañ leen daal di jagleel yéene kaay bi daal dina ma forum civil dañoo def seen kéemtalaay kattan ba gox yu bëri ci biir réew mi amuñu woon ndox am ko waxtu woo xam ni gaa yaa ngay politique ba taluñu ñu askan wa di deew ak mar ci biir réew mi forum civil loolu la liggéey tribune yéene kaay ne ma Gambia moom Barrow daal dina fay jël ndam li l'enquête quotidien ne ko waaye ñett ci ay candidat lank nañ ne résultat yooyu duñ ci ànd tey duñ ci ànd ëllëg yéene kaay bi ne ma waxtu woowu Macky Sall moom ma ngay setal réew mi opération setal la président Macky Sall wootee libération yéene kaay ne ma lu réew mi set bu leen fàtte ni Tahirou Sarr jébbal nañ ko juróom benn téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent mètre carré ci loo xam ni scandale kese lañ ko teg administration ba ci mode fast track la ñu jébbalee Tahirou Sarr loo xam ne ña doon noon suuf sa ca ndem si yàlla Baye Mbaye Ndiara Gueye amuñu ko jamono jooju ñu jébbal Tahirou Sarr suufu jàmbur ca Mamel association yi nga xam ni dañ doon manifester ngir suuf soosee ñu jébbal ko seeni borom waxatuñ libération ne ma ña doon suuf sa ci Baye Mbaye
Ndiare Gueye dañu leen dàq gu metti jébbal ko nag Tahirou Sarr mi nga xam ni mi ngi exploité 6639 mètres carrés ci loo xam ni yéen kaay bi ne ma ab scandale la bu leen fàtte mukk ni coronavirus mi ngi ci réew mi ca day fàtte yéen du leen ak jàmm. Jumia bi leen indil Black Friday moo leen doon may seen revue de presse. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Mantoulaye Thioub Ndoye ci revue de presse bi nga xamante ni mooy jeexal seen bloc d'information à la matinale ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen kóolute laata nag ñuy daal di tëj ñu àndaat ak Aba Diatta ci trafic news bu waa Régie. Voici trafic news. Aba. Oui, Yacine. Ça va? Oui, ça va, mère Maguette.